parce que ADN nit melokaanu nit ki dañ ko programmé ci ADN bi ba pare. kenn bokkalewu ko ak sa morom. kenn bokkalewu ko ak sa morom nit ki digg nopp yi ni muy toll bët yi ni muy toll bëñ yi ni muy toll sàkkare yàlla bi mu am lépp sikkim bi moustache yi couleuru der bi lépp dañ ko inscrire ci gènes yi ci ADN am. est-ce que. avant muy exister avant muy judd noonu la yàlla fabriqué loolu nag créé nag première cellule boo xam ne moom la ñuy wax les procaryotes en tout cas mu nekk des cellules uniques yoo xamante ni si après dañuy commencé di diviser wu mais cellules yooyu amuñu woon métabolisme daawuñu lekk amuñu woon reproduction sexuée la reproduction sexuée n'existait pas encore parce que maanaam pour que ñu jur nekkul ni fokk dañuy sëy sëy amagul parce que le sexe même existé gul vous voyez le sexe même yàlla daf ko inventé après yàlla dafa toog ba mu neex mu xaaral créé ko inventé le sexe mais le sexe n'existait pas encore il y avait que les eucaryotes et les procaryotes les procaryotes ñoom nan la ñuy fex ñoom pour mën a dund d'abord dañuy absorber rayon jant bi par photovoltaïque capter ko créer benn hormone consommer hormone boobu pour mën a exister bu demee léegi mu koy permettre origine yi mu yor mën a lire ADN bi ci nekk def ci benn copie mu créer ci beneen copie ci moom daal di diviser wu ngir cellule bi diviser wu en deux daal di nekk ñaar détaché wu nekk ñaar léegi après ñaari cellules yooyu ñoom tamit commencé li liggéey ci seen à l'intérieur ci noyau yi ñoom tamit diviser wu en 4 mu nekk 8 ainsi de suite ba mujj gi mu yor ab tas de cellules mooy comme doom ni muy sosoo ci biiru yaayam zygote bi dafay diviser wu créer des pluricellulaires ay cellules yu bare ay molécules yu bare ay cellules yu bare parce que benn cellule lay doon après cellule boobu day diviser wu par 4 après 16 32 ainsi de suite di dem ba mujj gi mu nekk mu mel ni benn lumbu ba si yàgg mu mujj di jël nag forme ba jël forme nit donc yàlla noonu koy liggéeyee léegi nag yooyu la yàlla njëkk a créé après mu créé nag les eucaryotes mooy yooyu nga xam ne dañu am cellule à base de ribose moom la ñuy wax les n'est-ce pas les désoxyriboses les désoxyribonucléiques c'est-à-dire ñoom dañu am base de ribose c'est-à-dire c'est des sucres parce que dafa am suukar. xam nga looy créer dafay am ñaari base mooy ñaari façon création mooy am création boo xam ni tibbewoo ci dara defar dara ndax koo gis mun la maa defar dafa am lu mu tibb defar loola parce que boo nee maa tabax bi ñun la noo ko tabaxee nga ne damaa jël ciment ak fer ñun la foo jëlee ciment ak fer nga ne nangam ñun la kooku fu mu jëlee loola au fur et à mesure da nga koy remonter ba egg ci foo xam ni fokk day am benn tàmbalikaay boo xam ni amul cause muy tàmbalikaay boo xam ni amul cause loolu la ñuy wax cause et effet la loi de la causalité dans l'Égypte antique moom la ñuy wax la création ex nihilo mooy création boo xam ni yàlla tibbul ci dara pour defar dara ñu ne ndax yàlla dafa def la création ex nihilo mooy mu créé te li mu créé amul base amul départ amul cosaan li mu créé amul cosaan dafa jékki-jékki rek créé ko noonu te ñoom scientifique dañu loolu mënul nekk ndax effet boo gis am na cause te cause boo gis day produire benn effet donc yàlla bu créé dara am na fu mu tibbee dara pour defar loola donc la création ne peut pas être ex nihilo. Je suis tenté de te demander yàlla li mu njëkk a créé lu mu doon ndax aadama la njëkk a créé mais ci introduction bi man sama jëmi bopp maa ngi xam ne du aadama la njëkk a créé ndax ci suuf la jël créé adama suuf soosu yàlla créé adama suuf soosu san suuf la waaw xam nga suuf boobu moo nekk suuf bii nga xam ne ci la ñuy dund ñun tey suuf bi ñu dëkk di ci dund di ci wax di ci lekk ci la yàlla tibb defar aadama mais suuf bii moom fu mu jógee parce que boo ko laajee nit loolu lay wax waaw léegi suuf bi moom fu mu jógee nga ni ko suuf bi kat ay poussière la yu jóge ci ay étoiles yu toj biddéew bu toj mun la waaw biddéew boobu fu mu jógee nga ni ko biddéew bi kat ay fusion de gaz la mun la waaw gaz yooyu fu mu jógee donc da ngay remonter ba egg ci benn sommet boo xam ne dootoo mën a progresser donc c'est le rideau c'est le mur bi nga xam ni mooy le temps foofu la yem donc xam-xamu doomu aadama foofu la yem mooy ci atome ba ngay dellu kon da ngay dellu ci atome bu ndaw booba nga xam ni moo créé Big Bang bi créé univers bi parce que ñun ñëpp ay débris étoiles yi lañ maanaam ay résidus lañ yu jóge ci biddéew yi éléments yi ngay dégg yëpp mu nekk ay gaz parce que li ngay gis mu nekk solide avant muy nekk solide dafa nekk gaz lépp loo gis mu nekk lu dëgër muy bant muy xeer muy weñ muy lépp lu mën a doon rek avant muy nekk loolu dafa nekkoon gaz moo tax da ngay gis ñun la zinc
yow bu ñu nee zinc ki ngay ñi nga xalaat mooy seng yi ci kaw néeg yi mais bu ñu nee zinc am na boo xamante ni si ay substance la ñu ne da nga am carence en zinc da nga manqué fer da nga naan waaw man fer xanaa du fer bi ñuy tëgg ga kii moom la sama yaram yi soxla effectivement dafa am benn partie ay molécules ay atomes de fer yoo xam ne sa yaram daf koy soxla donc weñ gii ngay gis mi ngi ci sa biir yaram zinc mi ngay gis mi ngi sa biir yaram calcium da ngay gis calcium et ainsi de suite yooyu yëpp donc dafa démarré woon ci ay gaz après gaz yooyu dem nag par fusion thermonucléaire ñu solidifié wu ba nekk ay matières solides ñu naan la kii zinc la kii aluminium la kii acier la kii fer la kii fonte la kii plomb la ainsi de suite donc au fur et à mesure densité bi muy gën a impact muy gën a intéressant mais lépp mi ay débris yoo xam ne mi ngi jóge ci benn biddéew bu toj biddéew bi moo ko togg kon ñun ñi ak fas yi ak gunóor yi ak mbaam xux yi ak suuf si ak garab yi ñoo bokk même élément yi nga xam ñoo ñu composé ñoo ñu fabriqué kon yàlla mi ngi defaree lépp ci biddéew buy toj benn biddéew moo toj dans la constellation d'Orion benn biddéew moo fa toj il y a 4 milliards d'années 600 millions boobu ak léegi créé benn supernova loolu la ñuy wax un supernova. un supernova mooy benn biddéew bu dund di condenser la matière di togg les gaz di ko condenser muy nekk ay matières lourdes di commencé di nekk ay solides di jóge à l'état gazeuse ñëw à l'état liquide ñëw à l'état solide. léegi nag gaz yooyu au fur et à mesure mu koy togg biddéew bi di ko togg dafay dem ba benn instant matière solide boobu dafay diis ba nga xam ne gaz bi nga xam ne moo enveloppé étoile bi dootul attan masse bu solide bu diis boobu nekk ci noyau étoile bi bu ko defee étoile bi dafay casser loolu la ñuy wax un nova wala un supernova. léegi nag étoile bu taas dafay brousse la matière maanaam dafay balancer yi mu ëmboon day ànd ak poussière ànd ak ay xeer ànd ak ay gaz ànd ak ay weñ yooyu moom mooy ñëw nag par agglomération benn weñ jël commencé di lëmas poussière yooyu nga xam ne mooy taxawaalu ci jaww ji di ko lëmas ci kawam di ko lëmas ci kawam di ko lëmas ci kawam ba mu ron mu nekk benn planète nekk benn terre yàlla na terre boobu lay jël ñun ci la ñu defaree donc terre boobu muy suuf si ñuy dund am na 4 milliards d'années 600 millions te aadama bi ñuy waxtaanee bi mu amee léegi 10 000 ans rek kon lan moo fi nekkoon avant aadama ndax yàlla luy dund ci aadama la ko jëkk a tàmbalee wala am na lu fi dund ñaata dundee fi ñoo fi dund ci kaw suuf si avant yàlla di créer Adama. bi yàlla defee suuf si ba pare ba suuf si nekk benn proton planète maanaam mu nekk benn planète boo xam ne amagul dara. amul ndox amul végétation amul géej amul garab amul ñax amul gunóor amul melentaan dara dundu fi lépp ay roche la ak ay xeer yoo xam ne dafa commencé di solidifié wu. tàngoon nekkoon ci benn état yàllaa ngi liggéey pareegul muy defar suuf si amagul waxi géej kenn waxagu ko parce que géej mënu fi nekk instant boobu température dafa dem ay 5000 degrés 2000 degrés Celsius. donc bu fa ndox ñëwee ndox bi day évaporer. donc yàlla il faudra que mu liggéey loolu ba mu teel mu commencé nag di ko refroidir muy sedd bi mu demee après quelques millions d'années mu indi ci géej gi am na waroo ñii ni géej gi ci biir suuf si la génne ñii ni géej gi ci asamaan si la jógee ñëw fi lan moo fi indi géej gi ngay gis fan la jógee am scientifique yi def ay recherche ni géej gi daal dañuy yàpp ni astéroïdes yi nga xam ñoo nekk dans la ceinture d'astéroïdes dañuy xam dafa gelé ak ay glace ñoom ñoo ñëw di daanu ci kaw suuf si glace gi di fondre mu dem ba nekk les océans. am ñu ne non d'après li ñu gis mooy que géej gi ci biir suuf si la génne waaye alxuraan moom li ñu wax mooy géej gi ci biir suuf si la génne te loolu mooy li wér parce que dañuy ndox bi nga xam ne moo nekk ci suuf si ak ndox bi nga xam ne moo nekk foofu bokkul parce que ndox boobu c'est de eau lourde la. donc c'est l'hydrogène de c'est comment dirais-je l'isotope de l'hydrogène. eau lourde la eau boobu la H2 la donc ndox boobu ak ndox bi nga xam ne moo nekk fii bokkul ñu ne kon forcément ça ne peut pas être ndox boobu ñu ne kon ndox bi ci biir suuf si la génne mais yàlla moom loolu la ñuy wax antum ashaddu xalqan ammi samaa'u bannaha rafa'a samkaha fa sawa waxtasha layla wa axraja duha wal arda ba'da zalika axraja minha mu génne ci biir suufam maa ndoxam. ndox mi nga xam ni kon mi ngi fi nekk yàlla mu ne maa ngi ko génnee ci biir suuf si moo tax nga gis ne kon ñi nga xam ne ñoo wax ni effectivement les océans mi ngi génnee ci biir profondeur u kii ji parce que couche de terre yi dafa am ay ndox ci diggante bi dafa am yoo xam ne daf ñu yàlla wax ne maa bind juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf yi di gis ko naa la feneen fi noonu juróom-ñaari suuf si mooy suuf si ñu taxaw mooy boo ko gasee juróom-ñaari couche de suuf la yu tegaloo ba mu nekk 7 couches loolu la ñuy wax ni kon juróom-ñaari asamaan autant de terre moo tax serre bi ñu nekk juróom-ñaari couche la léegi nag ci diggante couche yooyu daf ci am ay place yoo xamante ni si dafay am ndox dafay am ay nappe dafay am ay rivières souterraines yu gigantesques ay milliards de mètres cubes d'eau moo nekk ci biir suuf si. ndox bu sell ndox bu laab ndox bu baax ndox bu neex ndox bu propre bu pur boo xam ne nit pollué ko parce que yàlla daf ko tëjee ak ay xeer teg suuf ci kawam
tegaat ci yeneen xeer tegaat suuf ci kawam teg ay couche moo tax ndox bi ñuy sotti ñun ndox bu yàqu bi mënul atteindre yenn nappe yooyu parce que profondeur nappe yooyu yàlla dafa teg couche de xeer yoo xam ni boo ko bëggee percer di nga machine yu puissant ñoo ko mën a bënn parce que bu ko yàlla defuloon kon ñun déchet ndox yi ñuy wàccee dana dem ba yàq nappe yooyu ba ndox moomu yàq te loolu ndox moomu neex la ndox mu baax la boo xam ne yàlla mi ngi ko denc ci biir suuf pour ñi mbindee fi yi ñëw ëllëg parce que xam ne nit dafa mën a yàq te bu eggee foo xam dana yàq jaww ji ba dootu fa mën a dund donc il faut yàlla préserver ko dencal ko ndox boo xam ne ëllëg dana ko mën a jëriñoo donc bi yàlla defee planète boobu noonu ba pare ci la toog nag léegi indi géejam googu géej gi ñëw léegi nag suuf si ak géej kese moo fi am garab amul gàncax amul dara waxi dund moom waxaguñ ko luy dund bu ko xalaat bu ko imaginer supprimer ko sa xel amul benn particule bu ndaw buy dund du wel du feñ fel du yoo du moustique du melentaan waxatuma la ak yu rëy yi du virus du dara. du virus du dara même virus amagul bactérique existé gul te yàlla nag léegi wala démarrer création bi à partir de cela créer des bactéries des virus pour mën a créer des unicellulaires des pluricellulaires pour mën a créer mbindeef yu dox di dem di wax di ñëw. comment. la création luy dund. création ci lan la démarrer. ci lan la dooree. le vivant. moom lu ñuy wax le vivant. mooy loo xam ne gis nañu dafay absorber ay éléments di def rejet. dafay créer dafay am capacité de reproductive capacité de mën a reproduire mais mën a utiliser les éléments yi nga xam ñoo nekk ces alentours pour mën a exister. ñu ju considérer kii kat luy dund la même bu amul métabolisme. parce que mbindeef yi am métabolisme démb la maanaam loo xam ne dafa am koll di lekk ba regg di suur loolu di ko dundal ñoom ñu la ñuy wax les eucaryotes ñun nous sommes des eucaryotes mais yàlla dafa créé woon d'abord les procaryotes les procaryotes ñoom amuñu lu ñu doon jël di ko lekk di ko dundee mais ñoom ñooy togg ci seen biir yaram lu ñu soxla pour dund. lu complexe la. loolu la yàlla tàmbalee mais pour loolu yàlla créé ko il faut mu wutal ko plan moo tax yàlla bi muy defar dafa créé plan d'abord ba pare li mu njëkk a def lan la créer ADN ARN et ADN les ARN et les ADN mooy base yi information yëpp mi ngi foofu d'abord mooy li yàlla bëgg a créer yàlla dafa teg plan ba pare ni bon dama bëgg a créer mbindeef boo xam ni nopp yi nii lay toll tànk yi nii lay toll di def plan di bind plan loolu mooy ADN. ADN yi c'est des n'est-ce pas c'est de l'information génétique. Tout à fait. mais ADN yooyu nan la ko yàlla defaree lu ñuy tuddee les briques de la vie boo demee dans la biogenèse ñi nga xam ñoo koy jàngale mooy l'étude de la vie à partir de la matière non vivante naka la yàlla jëlee ci suuf ak ndox rek créé ci jëmm ju taxaw am xel di xalaat am bët yuy gis am nopp yu dégg am làmmiñ yuy wax mën a xeeñtu xeñ loolu c'est extraordinaire. comment est-ce possible loolu mooy dofloo scientifique yi. loolu nan la mën a nekkee naka nga mën a jël ay xeer ak ay ndox ak ay suuf ak ay ban ak yooyu créé ci loolu. léegi nag ñu remonté ko ba ci fond bi gis ni d'abord li yàlla njëkk créé mooy les ADN ñu xool ADN yooyu lan moo ko composé ñu gis ni yàlla dafa jël ay éléments yu élémentaires moom la ñuy wax les briques de la vie ndox ba mu waxoon lépp allahu xalaqa kulla daabatin min maay loolu la yàlla wax lépp luy dund man yàlla maa ngi ko bind ci ndox fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'in maa ngi lépp yàlla nga ko bind ci ndox lépp luy dund lépp bépp daaba mu ne am na ci yoo xam ne dañuy watatu loolu c'est l'évolution. am ci yoo xam ne dañuy dox ñaari tànk. am ci yoo xam ne dañuy dox ñaari tànk c'est-à-dire yàlla dafa lay wan foofu l'évolution des espèces et l'évolution des espèces existe mais ce n'est pas sur nous les êtres humains mais sur les animaux et sur la création. xanaa loolu moo tax gars yi yaakaar ni nit moom à l'origine nopp si jaboot la woon. évidemment moo tax parce que mënuñu concevoir mënuñu comprendre ñu am benn force bu incroyable ak benn sagesse boo xam ni c'est à l'infini maanaam un dieu bu xëy benn bis rek décider hop bon damay créer l'être humain créer nit def design bi mu ñu defal nii ñu mel ni ñu mel parfait extraordinaire non loolu mënu nekk donc ñoom ils pensent que ni évolution la rek. donc c'est la création est spontanée nekkul loo xamante ni si dañu ko programmer mais loo xam dafa ñëw par hasard. par temps avec qui a duré des milliards d'années am ay réactions finalement mu créé benn affaire benn scientifique daf ni leen su ma déggee li ngeen may wax ci création bi ak nit ñi mu mel dafay mel ni ngeen ni ma benn jallu tas de ferraille bu nekkoon fii rek mu jékki-jékki yàgg fa ba si yàgg rek benn Boeing 747 jékki-jékki ni mëx génne ci tas de ferraille bi rek décollé naaw c'est pratiquement impossible mu nekk donc c'est n'importe quoi. de dire que ni création bi ñun ay golo la ñu woon yu évoluer voilà je dis que c'est amul benn insulte. boo xam ne insulté nañ ko l'humanité bu gën a ñaaw boobu. que vous étiez des macaques ou des babouins. seen maam yi ay golo dàggin la ñu woon yu développé ba ngeen nekk nit. loolu c'est insulte la à la civilisation humaine
insulte la saaga la boo xamante ni si nitu seytaane yi dañ koy saaga l'être humain. ay golo ngeen woon gëmloo ko ci seen bopp yi ancré ko ci boppu jeunesse bi forcé leen ko ñu gëm ko. waaw lu fi njëkk a dund. li fi njëkk a dund. voilà ay jinne la ñu woon. ay rab la ñu woon. lan la ñu woon li fi njëkk a dund. très bien ah ñooñu luy fi njëkk a dund. ay lan la ñu woon ndax yàgg nañu fa ak seen existence ban sens la am. très bien boo ma ko mayee. ma indi la tuuti li ma la tàmbali ci wàllu. ñëwal. maanaam li nga xam ne mooy les unicellulaires. et les pluricellulaires. mooy bactéries yi nga ma wax ni moom la yàlla njëkk a créé. ak ay virus. effectivement. bactéries yooyu mu njëkk a créé laa wax ni la ADN bi la njëkk a créé d' abord ADN boobu nag dafa composé ay éléments moom laa wax ni la ndox la jël. azote parce que dafa une base azotée mooy adenine guanine et cetera seen kii yooyu ak n'est-ce pas phosphate. am na phosphate am hydrogène am na carbone am na éléments yu bëri yoo xam moom la regroupé mu former les ARN ensuite les ADN mu nekk nag ay brin loolu la ñuy wax de forme hélice. loolu mu nekk les ADN ADN yooyu nag dañu am benn capacité wu mën a diviser wu maintenant ay porteurs ñu dafa comporter l'information ci création bi yàlla nar a bind yàlla li mu nar a def créé dafa information yi la bind ba pare daf ko bind ba pare maanaam dafa mel ni ku ko bind dama bëgg a def benn construction bâtiment boo xam ni R+20 lay doon bon chambre yi temps lay doon espace bi mooy lii nangam da ko bind ba pare loolu mooy ADN. parce que ADN u nit melokaanu nit ki dañ ko programmé ci ADN bi ba pare. kenn bokkalewu ko ak sa morom. kenn bokkalewu ko ak sa morom nit ki digg nopp yi ni muy toll bët yi ni muy toll bëñ yi ni muy toll sàkkare yàlla bi mu am lépp sikkim bi moustache yi couleuru der bi lépp dañ ko inscrire ci gènes yi ci ADN am. est-ce que. avant muy exister avant muy judd noonu la yàlla fabriqué loolu nag créé nag première cellule boo xam ne moom la ñuy wax. les procaryotes en tout cas mu nekk des cellules uniques yoo xamante ni si après dañuy commencé di diviser wu mais cellules yooyu amuñu woon métabolisme daawuñu lekk amuñu woon reproduction sexuée la reproduction sexuée n'existait pas encore parce que maanaam pour que ñu jur nekkul ni fokk dañuy sëy sëy amagul parce que le sexe même existé wul vous voyez le sexe même yàlla daf ko inventé après yàlla dafa toog ba mu neex mu xaaral créé ko inventé le sexe mais le sexe n'existait pas encore il y avait que les eucaryotes et les procaryotes. Les procaryotes ñoom nan la ñuy fex ñoom pour mën a dund d'abord dañuy absorber rayon jant bi par photovoltaïque capter ko créer benn hormone consommer hormone boobu pour mën a exister bu demee léegi mu koy permettre enzyme yi mu yor mën a lire ADN bi ci nekk. def ci benn copie mu créer ci beneen copie ci moom daal di diviser wu ngir cellule bi diviser wu en deux daal di nekk ñaar détaché wu nekk ñaar léegi. après ñaari cellules yooyu ñoom tamit commencé li liggéey ci seen à l'intérieur ci noyau yi ñoom tamit divisé wu en 4 mu nekk 8. ainsi de suite ba mujj gi mu yor ab tas de cellules mooy comme doom ni muy sosoo ci biiru yaayam zygote bi dafay divisé wu créer des pluricellulaires ay cellules yu bare ay molécules yu bare ay cellules yu bare parce que benn cellule lay doon après cellule boobu day divisé wu par 4 après 16 32 ainsi de suite. di dem ba mujj gi mu nekk mu mel ni benn lumbu ba si yàgg mu mujj di jël nag forme ba jël forme nit. donc yàlla noonu koy liggéeyee léegi nag yooyu la yàlla njëkk a créé après mu créé nag les eucaryotes mooy yooyu nga xam ne dañu am cellule à base de ribose moom la ñuy wax les n'est-ce pas les désoxyriboses les désoxyribonucléiques c'est-à-dire ñoom dañu am base de ribose c'est-à-dire c'est du sucre parce que dafa am suukar. y a toujours du sucre toujours dafay am ci ADN yi dafay am ci jëmmu nit parce que moo lay permettre moo lay jox nga mën a am bactéries yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a fonctionner mën a dund mën a commencer di produire de l'oxygène ainsi de suite. très bien donc interaction boobu moo commencé di am. ñu dem quelque temps yàlla soog a créer le sexe mi ngi ko créer ci beneen division cellulaire bu ñuy wax la méiose beneen division cellulaire boo xam dafay diviser benn cellule en 2 jeux de chromosomes ñu ce qu'on appelle la mitose yooyu nag moo créé les gros ovules ak des spermatozoïdes après maintenant hop c'est parti maintenant la reproduction sexuée existe donc nit création ya fa nekkoon mën nañu sëy am sperme am ovule donc mu transmettre ko ay gènes am mu jël ko jël moom tamit ay gènes yi mu am ñu composer seen ñoom ñaar seeni gènes pour fabriquer beneen créature boo xam dafay génne ci ñoom. très bien. loolu rek loolu rek émission la te dinañ ci ñëw maa ngi doon ñëw ci lu tax yàlla bind mbindeef yooyu ba pare ab diir bi ñu fi nekk jékki-jékki rek bind aadama loolu ak est-ce que yooyu la mbindeef amoon nañu charge yu gëm yàlla ak xam yàlla ak ragal yàlla.
waaw mbindeef yi fi pour jaaroon dugg si waat ci waxtaan wi nag ci Adama dëggantaan. incha allah donc mbindeef yi fi jaaroon yu ci bëri ay rab lañu rab yi amuñu charge da ngeen a war a jaamu yàlla bu ngeen jaamul nangam nangam waaye am na ci mbindeef yoo xam ne ay jinne lañu duñu ay rab ñooñu dañoo amoon charge ak responsabilité da ngeen a war a gëm yàlla jaamu yàlla waaye li ci jiitu li ci ëpp ay rab la ay génération la yoo xam ne yàlla daf ko détruire loolu li tax yàlla détruire ko dafa bëgg a jël seen i base ñoom seen i jeexit moom lay jël pour fabriquer ci yeneen bindeef loolu la ñuy wax les l'humus mooy la matière organique yi bu décomposé woo jaxasoog suuf si ak argile bi te loolu la ñuy wax créer des agrégats yooyu moom la yàlla créé moo tax yàlla ne xalaqal insaana min salsaalin min hamaa'in mashnuun al mashnuun huwa al muntiin muy ban bu nëb boobu fan la ko jëlee c'est les agrégats yooyu mooy jóge ci n'est-ce pas matière organique yi nga xam dafa décomposé mooy mbóot ma dee kaña ga dee jinax ja dee jën wa dee mbëtt ma dee yooyu yëpp bi ñu dee ba pare dañoo décomposé wu jaxasoo ak suuf si jaxasoo ak argile bi nekk benn ban bu jaxasoo bu nëb yàlla ci la jël pour construire Adama moo tax mu ne xalaqal insaana min salsaalin min hamaa'in mashnuun al mashnuun moom mooy ban bu nëb huwal muntiin donc nag loolu tax yàlla ñu ci bëri mu bind ko tukkal àddina boobu moo tax def na fi 5 extinctions massives wala boog 5 grandes crises biologiques yoo xam ne existé na muy yu bare yoo xam ne yàlla fa indi àddina boobu tukkal àddina boobu créé waat beneen ci même àddina bi rey ñooñu ba ñu jeex indiwaat yeneen créature rey leen ba ñu jeex def na ko 5 fois bi mu jógee ci 5e fois bi nag ci la soog a ñëw nag créé ay jinne yu fi doon dund ci kaw suuf si fekk na boobu dernière glaciation bi mi ngi soog a jeex parce que suuf si dafay jàll ay périodes yoo xam ni da doon nekk terre boule de neige maanaam suuf si yëpp àddina bi yëpp day nekk benn boule de neige léegi day durer ay millions d'années pour que neige boobu fondre si température yi yëkkati ko mu évaporer nekk ay nuages suuf si à perte les continents mën a génn végétation bi commencé di pousser donc il a fallu que loolu mu durer dernière bi nga xam ne ci la dernière kii boobu ñëwee yàlla créé ci benn xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan ñu nekk ci kaw suuf si di fi dund ñoom am charge war a mën a jaamu yàlla noonu ne xalaxal jaana min maarijin min naar xaj jinne yooyu ak jaan yooyu ñaari xeetu jinne la ñoom ñoo dund ci kaw suuf si fekk na boobu suuf si naat na verte na ndox mi bëri na végétation bi verte na lépp rafet na oxygène bi pur na mën nañ fi dund ñu fiy dund bu neex mais jinne yooyu nekkoon ñoo xam ne du ñu pauvre amuñu ay moyens mais beneen xeetu jinne bi ñuy wax jaan nekk ñoo xam ne dañu bëri woon xam-xam développé construire ay pyramides daan voyager dans l'espace di dem ci sur les étoiles di ñëw di créer ay pyramides di bënn ay source ndox yi ngay gis yëpp fleuve yi ngay gis yëpp 80% yi source bi c'est pas naturel c'est artificiel te jaan yooyu ñoo ko bënn mooy xeetu jinne boobu nga fekkoon yi ngay digg ay turu Isis ay Horus ay Isiris ñooñu ñëpp seen cosaan ci xeetu jinne yooyu boobu la ñu bokkoon mooy jinne bi nga xamante ni si moom la Adama tuddee woon doomam ji dellu parce que Adama dafa amoon doom ji dee mu amaat doom ji dee Adama Iblis dikk ni ko soo amatee doom boo bëggee du dee da nga koy tuddee Abdul Aris mooy Horus mu am doom tuddee ko Abdul Aris doom ji dee mais xamul kuy Aris benn buuru jinne la boo xam ci nguuram la jant bi tàkk maanaam naissance soleil bi daf ko fekk ci benn exoplanète muy exister moo tax da ngay gis tey tubaab dañuy def ay découvertes yoo xam dañuy gëm ne extraterrestre la ñoom li ñuy tuddee extraterrestre ñun dañu koy tuddee jinne ñun boo doxoon ci àll ba gis lu ñàng da nga naan jinne laa gis mais tubaab bu ko gisee daan extraterrestre laa gis en réalité ban moo ci nekk est-ce que ay jinne la wala ay extraterrestre la est-ce que ñoom dañu amoon capacité voyage dans l'espace wala ñun jëkkul woon ci kaw suuf si dañu jógee ci yeneen planète ñëw sur la planète Terre ça c'est autre chose xam naa loolu dañ ci def yenn émission spéciale tout à fait ouais. Parce que sinon dafay jël suñu temps mais est-ce que loolu l'existence de vie extraterrestre est-ce que dafa am yeneen bindeef yu dëkk ci yeneen planète di ñëw sur la planète Terre doon fi ñëw di dem wala ay jinne yu fi dëkk li di am capacité wu mën a voyager dans l'espace di ñibbi si waat ci kaw suuf si donc confusion bu ndaw boobu daf ci am moo xam ne ñu ci bëri comprendre ñu ban la ci quoi mais xeetu jinne yooyu ñoo fi nekk après dund fi ay millions d'années jinne ya beew développé bàyyi jaan yi beneen xeetu jinne bi ñuy wax jaan mi ngi mel ne nga ne tubaab yi ak africains yi tubaab yi développé beew bàyyi jaamu yàlla africains yi pauvre mais resté di jaamu yàlla léegi nag ñoom ñu leen di waar naan leen yéen da ngeen a beew naan jaan yi jinne yi naan jaan yi da ngeen a beew da ngeen a bàyyi jaamu yàlla da ngeen a nangam ñooñu mer ci loolu songu leen rey leen ba ñu jeex tàkk bi ñu leen reyee ba ñu jeex tàkk yàlla yebal benn groupe malaak neen dem leen ngeen rey jaan yi ñu ñëw rey jaan yi ba ñu jeex tàkk loolu la leen fi yàlla supprimé ka nga xamante ni si muy jaan bu jigéen ba sa desoon tudd Liisa moom lañ ca bàyyi woon moo jur Iblis moo tax ñu koy wax ibnu Liisa muy doomu Iblis incha allah kon Iblis ca jinne yooyu la bokk mënees na ko wax jinne la ok bëggoon naa la laaj pyramide yi ci Égypte bari na lu ñuy wax ne jinne yi ñoom ñoo ko liggéey loolu wér na mais c'est certain
c'est sûr et certain d'abord pyramides yi ñoo mag les Égyptiens ça c'est prouvé et université de Dresde en Allemagne d'après ñu muy def ñoom laa gën a wóolu ci seeni fouilles seeni archéologues yi ñu jël yëpp ñu def ay fouilles def ay recherches pendant des années ñoom nee nañ pyramides yi am nañ plus de 22 000 ans. 22 000 ans nee nañ pyramides yi minimum am nañ plus de 22 000 ans 22 000 ans boobu Adama existé wu Adama 10 000 ans la 10 000 ans que le 22 000 ans donc pyramides am nañ ko. y a beaucoup de preuves yu wane ni pyramides yi égyptiens yi defuñu ko fi ay extraterrestres wala ay jinne si vous voulez yéen a xam boo choix ñoo ko fi construire bi ci njëkk mooy unité de mesure yi ñu doon utiliser ñoom ñun bi ñu ko xamee yàggul muy pi ak nombre d'or dañu utiliser dañu xamoon ni suuf see sphère la te ñun bi ñu xamee ni suuf see sphère la ak léegi ça fait juste 500 ans te ñoom dañu xamoon ni suuf see sphère la ñoom dañu xamoon ni suuf si dafa am noyau de fer nickel te ñun loolu bi ñu ko xamee ak léegi matul un siècle que ni dafa am champ magnétique lan moo lay prouver ni loolu ñoom dañ ko xam ñoom dañoo pousse 600 pyramides yi ngay gis yëpp dans le monde dañ ko construire ci benn équateur boo xam ne autour du globe nii daf ko wër ci lañ tabax pyramide yëpp ci benn équateur boobu dafa parallèle ak suñu équateur à 30 degrés mais boo jëlee ñun suñu équateur le centre c'est le pôle nord c'est le ciel boréal mais ñun boo jëlee ñoom seen centre seen équateur boobu dañuy gis ne dafay tolloog le centre du pôle magnétique de la Terre c'est-à-dire le pôle magnétique c'est quoi mooy liy tax boussole yi di joxe nord ak sud parce que dafa am benn décharge magnétique champ magnétique boo xam ne day jëm nord ak champ magnétique boo xam ne dafay jëm sud. li boo dekkee au nord lépp day jëm nord maanaam dafay génnee ci kaw di wàcc jëm benn sens donc ci sens boobu la ñuy gisee ne dafa am ay pôle magnétique champ magnétique boobu nag ñu koy wax la ceinture de Van Allen moom moo nekk à 1,5 km dans l'espace noonu la soree weer réyaay bi mu nekk benn bulle boo xam ne dafa envelopper la Terre di ñu protéger sur les vents solaires les vents solaires mooy ay particules chargées la yoo xamante ni si dafay jóge ci jant bi daf ñu koy balancer ay énergie la ay ions la donc yoo xam ne bu ñëwoon dafay décomposer suñu ADN yi dafay décomposer ADN gàncax gi donc végétation bi day dee mbindi fi dafi nekk dañuy dee parce que dafay yàq suñu yaram yàlla créé ñu nag benn voile benn parasol boo xam ni moo ñuy protéger sur les vents solaires moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen ñun loolu bi ñu ko xamee léegi démb la yàggul. léegi nag ceinture boobu mooy créer benn orage magnétique au-dessus du ciel pour protéger nit ñi sur les vents solaires di ko dévier muy disperser dem. ñoom nag da ngay gis ni ñoom centre pôle magnétique boobu moo tolloog centre équateur bi nga xam ne ñoom def nañ ko ce qui veut dire que ñoom dañu xam déjà ni am na benn pôle magnétique am na noyau de fer boo xam dafay générer benn champ magnétique maanaam suuf si dafa am noyau. dafa am benn boule de fer nickel boo xamante ni dafa am benn couche de magma de 2000 mètres d'épaisseur moo ko enveloppé ne muy tourner sur elle-même à l'intérieur ci biir magma boobu frottement boobu muy créer dafay générer benn champ magnétique loolu mooy mën a wax champ magnétique boobu nag moom la ñuy wax la ceinture de Van Allen bi nga xam ne mooy créer le pôle magnétique ba nga boussole yi mën la jox sud et nord. magnifique.